mooy kii nee na dafa fekk kuy jaay am xar mu waxaale moom bañ déggoo yow nag mu dogal njëg gi nga wax mu dogal njëg gi avant ma koy jël si xar ma dee kan mooy perte kan mooy ñàkk. la ma tontu woon dem mooy damaa tàqale woon ne faaw ñu xam bu fekkee ki ma jot ab laaj moom nam ko waxee woon daa wane ne njaay mi fasu na ndax kiy jënd gërëm na li muy jënd kiy jaay gërëm na prix bi ñu ko fay xanaa kay njëg gi daa téye mu ne ko téyal ma ko fi ba ma indi la ca des waaye du charte bu ko kiy jaay tegal bu ko neexu mu jëlum xaram yóbbu noonu lañ waxee kon demee da koo dénk rek boobaa nag bu dee moom mi jëndoon mooy perte ndax ndénkaan la ndénkaan nag nee naa ki nga dénk kuñ wóolu la. ginnaaw bi nag ki ko doon laaj albadri seen naa ma def dugal benn vidéo ñu ciy wax téléphone ma bi xablal xab bi loolu amutu xilaaf maanaam fekkonte dañoo waxaale maa ngi di jënd dara ma dogal njëg gi waaye nañ jaay mi fasawgul xam nga ne fasawgul ndax danga ne ma dimbali ma rek ma dem wuti mottali waaye xam nga ne bu ma gisee ku la gën te mën naa koo jaay te doon ak war ndax njaay mi fasawgul boobaa saa yoo xamee lañ doon jaay deena mbaa mu laatu goo xam ne sa càggante boobaa ka doon jaay mooy perte da lay delloo la nga ko joxoon avance comme tey ni nga waxee yow koo xam ne dafa dogal njëkk ne ko ma dem wuti la ca des waaye njaay fasawgul am naa fekkee nag lim dogal njëkk xam na ne bu ca sukkandiku woon bëgg caayu bu lam jaay daañ ko jox boobaa demee ne xab du am na ba noppi da koo dénkaat rek maanaam téye na lañ ko jënd lam jënd da koo dénkaat boobaa bu laatoo moom mooy perte ndax amatu fi woon ab xaalis muy aw 100 000 am xar la fi am moom la fi dénkaane woon loolu daal la moo tax xam ne masal bu xaw a kii la waaye léeg-léeg day am masal li xale yi la noonu yu day yan day bàyyi nit ki diineem mu wér ko wér yàlla ne ba mu jaayee njaay mi fas woon na da ko foo dénkaat rek ne ko téyel ma ko fi ma wutiwaale njëkk indil la waaye xam na ne bu ko bëggoon yóbbu yi daañu ko bàyyee njaay mi fas na ba noppi du bañul xiyaar du it njaay moo xam kii jaay dane la faaw ngeen njëg ba mat ma soog laa jox ko yóbbu déedéet anam gi ko jaay ñi ma ñëpp ku ci nekk xam na ne njaay mi fasu na borom xar mi xam na ne amatul xar dañ koo dénkum xar rek waaye xaalis la am borom xar bi xam ne amatul xaalis am xar la am da koo dénkaane rek boobaa moom wax dëgg bu laatoo ke doon jënd mooy perte wala taala aham bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf ngañ amin yàlla nangu ñaan yi kooku moom loolu ma xoroma loolu di maanaam xar bu fekkee daa manqué ab cër wala lu ci nekk luñ mën a jàppe ayib du ma doy ci tabaski bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah du doy ci tabaski léegi nag muy laaj ba xam xar mi nga xam ne yàlla dafa genn bi dafa dagg mu ne daa am ku ko wax ne ko mën nga koo sarxel mën nga koo sarxel dara pour mu remplacer genn bu gàtt bi genn bu dagg bi déedéet genn bi yàlla ko dagg bu dee tuuti lañ ci coppati mais ku ko xamutoon sax mën na ko may seetlu loolu du yàq dara tuuti loolu nag wax nañ ne mooy sulus bi maanaam boo xoolee genn bi lu mu toll ci guddaay boo ko xaaj bi ñetti xaaj la ca dagg ëpp na benn xaaj ba booba la ñaan loolu ayib la yoo xam ne da koy yàq mënti tamit waaye fekk na jag lu yées loolu la mën nga ko jéggale insha allahu taala wallahu taala alam. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Fallou ki nga dafay laaj xar moo xam ne dafa am choc bu mbëkkee tànk bi dagg ba tàqali koog yaram bi des fële xar bi nag faj nañ ko ba mu wér waaye la daggee tànk bi la laaj ba xam ndax may sa ko lekkam de déedéet loolu sobe la wa maa ubina min hayyin aw maytatin xalil waxoon na ko maam li dee bu métti luñ ca dagge sobe la lii dund it te rëyagun ko luñ ca dagge sobe la li ñu leen di rendi gu lislaam gërëm daal ba mu laab luñ ca dagge ba mu laab na sa ko lekk ñëw ne sa benn xadina maa qutia min hayyin fa hu mayit luñ dagge ci luy dund noonu lañ koy jàppee maa lépp luy dund daal lu ca dagge rek sobe dañ koy jàppee ba mu def muy kawar yeeg yooyu comme kawar fekkee dañ koo lelli siise ko ci kaw yooyu man lu nga xam daal du dund wala comme aw we ñu leewi ko yooyu leewi ko dindi ko yooyu laab na bu dee ci ay xarak yu mel noonu ñu leewi ko am fekkee dañ ko cuqati nag comme cuqati kawar gi ba mu àndaale dara ci deru bopp ba wala deru yaramu xarma wala ñu cuqati yoo wala ñu dagg ci tànk wala ñu dagg ci nangam loolu dañ koy jàppee comme sobe amaa bu dee kawar yi wey bu ñu leelee la nga xam mooy dee comme li nga xam boo koy lee sax borom mën na ko bañ a yëg loolu moom laab na waaw waaye daal bu dee yàpp yaram bi moom wala tànk wala nangam luñ ca dindi ci waxtu muy dund rek yëg ngeen loolu sobe la maa qutia min hayyin fa huwa mayyit wallahu taala a'lam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf suñu Babacar yaakaar naa laaj bi danañ ma ko leeralaat baax ndax li nga wax ni
ki koy laaj xamul lu ñu jublu da ngaa wax ne kii di laaj masa ay bot li nga masalul xuf fay ni mais day laaj ndax da ngay masa tànku ndeyjoor bi daal dugal bot yi wala da ngay masa ñaar da soo dugal bot yi loolu nag laa xamul li jublu mu doon xam naa li ma xam rek mooy masa gi ñu masa ci kaw ay bot bala koo nit kee sañ day fekk mu am juróom-ñetti sart ñeenti sart yi ci jëmmi kii masa la ne yéen ñeent sart yi jëmmi daal yi masa ci la ne yooyu nag dana xaw a gudd waaye li ma jàpp ne xëy na kii laaj yi loolu bëgg a laaj mooy bokk na sart kii masa ci kaw ay bot ay sart yi tax mu sañ ko mu sañee masa ci kaw bot yi bu jàppam tojee bokk na ca ba muy sol bot yi mu sol ci jàpp gu mat sëkk mais day jàpp ba raxas tànku ndeyjooram ba mu set ba raxas tànku càmmoñ ba nga jàpp mi jeex na mu soog a sol dàll yi kooku bu yeneen sart yi dikkee bu jàppam tojee buy jàppuwaat mën naa bay si biir daal mën naa tooy loxom masa ci kaw bot yi waaye bu fekkee tey dafa sol dàll dafa mas raxas tànku ndeyjoor bi muy jàpp raxas tànku ndeyjoor sol aw dàllam raxas tànku càmmoñ sol aw dàllam kooku bu tojee dootu ci mën a masa ndax ba muy sol dàll ndeyjoor jàpp lu matagut yaakaar naa masal ba lu bëgg a laaj xanaa ndax boobu moom moo ko jógee li nga wax waaye am maa masa tànku ndeyjoor dugal bot bi masa tànku wala de masa ñaar dugal bot loolu xamul doon ndax masa gi bala nga koy def fekk nga sol bot yi ba pare li ñu waxee mooy bala ngaa soña masa ci kaw bot yi na fekk bi ngay sol dàll yi bi nga koy sol moom bot yi na fekk njàpp li mat moo tax boo raxasoon sa tànku ndeyjoor sol aw dàllam raxas tànku càmmoñ sol aw dàllam boo tojee doo mën a masa ci kaw faaw nga jàpp ba jàpp li mat sëkk raxas tànk yi bu mat sëkk nga sol dàll yi boobaa boo tojee te mën ngaa masa booy masa nag da ngay tooyal sa ñaari loxo ndeyjoor loxo càmmoñ bi teg sa loxo ndeyjoor ci kaw tànku ndeyjoor fi tolloog cati baaraam yi teg sa loxo càmmoñ ci suufu tànku ndeyjoor bi fi tolloog cati baaraam yi boom bu jëm si ci tostan wi noonu ngay defee am na nag ñu ne da ngay teg loxo ndeyjoor bi ci kaw tostan wi mooy fi tànk bi dëngee fi yeel bi jàppaloo ak ndëggu li foofu dëng-dëng boobu fi ngay teg sa loxo ndeyjoor ci kaw gi teg loxo càmmoñ fi toll lool ci suuf gi boom bu jëm si catu baaraam yi nga xam ne boo fekkee yéen tax da ko fax saala mu génn donte masa bi ma njëkk a wax lañ gën a taamu boo déggee ci tànku càmmoñ bi noonu nga koy masaay mooy itam da ngay jël loxo ndeyjoor bi teg ko ci kaw tànku càmmoñ fi tolloo cati baaraam yi jël loxo càmmoñ teg ko ci suufu dàll wi fi tolloo cati baaraam yi boom bu jëm si tostan waaye am na ñu wax ba tey safaan ba ne mooy itam déedéet même loxo ndeyjoor mooy ne ci kaw waaye nag fi yeel bi sofaloo ak ndëgg li ci dëng-dëng boobu fi nga koy teg ci catu yeel bi daal fi yeel bi jàppaloo ak ndëgg li ndeyjoor bi ne ci ginnaaw loolu nga bombale jëm si catu baaraam yi am nag ñu wax ne booy masa tànku ndeyjoor bi loxo ndeyjoor mooy féete kaw loxo càmmoñ féete suuf booy masa tànku càmmoñ loxo ndeyjoor mooy féete suuf loxo càmmoñ féete kaw waaye loolu nag dañ koo taamul loolu ndax lislaam daa bokk ci fonk ndeyjoor bëggul ko ci laal sax bëggul ko ci laal lu salte moo tax sax ñu taamu nit bu ñandu mu ñandoo ab càmmoñam bañu ñandoo ndeyjoor moo waral ndeyjoor bëggun muy laal suufu tànk suufu ndëgg rawat na mu suufu dàll bi ngay masaa kon li gën mooy ñaar tànk yi bu mu joon boo koy masaa na loxo ndeyjoor bi tege ci kaw dàll bi loxo càmmoñ bi tege ci suufu dàll ba nga daal di masaa waaw bu fekkee lii ñu tontu bokkute li mu bëgg a laaj bu ko leerlaat rek lañ ca xam yokk incha allah wallahu taala axlam waaw kay waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Babacar loolu ñu tuddee albayhu bi taqsiit dagan na leeral naa fi nag ay jamono def na ay at wala naa juróom-benni at defoon nañ ci benn fatwa am na ñu ci doon amaat ay laaj waaye yaakaar naa lañ ca loon leeral li seen bopp bayhu bi taqsiit bokkut ak bayhu shay bi samanayni jaayee mbir ñaari njëg déedéet boo isa kaana ma ilzam bu ànd ak forcé booba lañ naan dañ koy tere comme tey masalan man la téléphone bii ma yor dama koy jaay bu fekkee da nga koy jënd teew mi teew nii da nga bëgg a fay léegi 50 000 laa la koy jaayee bu fekkee da nga koy leb nag 75 000 laa la koy jaayee lii mooy bayhu bi taqsiit loolu dagan na wax dëgg yàlla ña ko doon istiskaana dañ leen wax ne loolu mooy jaayee mbir ci ñaari njëg fekk déedéet fam doon araame mooy bi nga ñëwee waxaale ak man la njaay mi fasu te xamagun ban prix ngay fay waaye njaay mi fasu si nga too ciy génn si nga too xaaj moom koy benn nga jël ko yóbbu fay ma 50 000 wala nga bàyyi ko fi fay ma 75 000 booba la ñaan day araam ndax nit ki jënd na te xamagul ban prix lay fay al jahlu bi saman dafa yàq njaay ma umpale njëg sariya dafay sartal ci am njaay kii jaay na xam li muy jaay ba noppi xamit lañ koy fay lan la kii jënd it xam la muy jënd ba noppi xamit lañ koy facturé lan la kon mënuñ ne dama lay jaay téléphone bi ba jaay mi fasu nii nga xam ne yaa ko moom bu yàqoon te yaay perte te xamu ko yow est-ce que 50 000 wala 75 000 loolu daan dafa raam waaye fekkee laataa njaay mi fasu laa la ko xamal ne la léegi daal bu la neexee nga bàyyi ba ngay jënd bu la neexee nga jënd te bu la neexee nga leb booy leb nag 75 000 la booy fay léegi 50 000 la bu la neexee nga bàyyi dem lii moom wax dëgg yàlla dagan na nga wax ko dagan nit ki tànn ca bu ko neex benn mu ne tànn naa leb kon 75 000 la
wala tànn naa teew mi teew kon seenante wala tànn naa sax dem seeti keneen bala fa dem loolu moo li nga bàyyi bi tax si loolu dagan na wala taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf si maam Thierno mbokk yi dafay laaj ne dafa woor ba ci digg bëccëg bi moom ab gaañu gaañu bu tax ñu pikiir ko ndax bis boobu da koy fay wala déet. waaw dañuy xool pikiir ban xeetu pikiir la bu dee pikiir yi nga xam ne day remplir aw ñam wala remplir ay vitamine loolu yooyu nga xam ne day taxawaay lekk loolu docteur yee koy xam boobaa day yàqu koor wala pikiir boo xam ne nag dafay taskiin rek mooy dafay calmer métit wala yu mel noonu yooyu moom bu dara néew ak fu ko mën a pikiir rek bu fekkee àggul ci ak bëli ba mu yëg caf ka daal na yëg ne incha allah taala yàqul dara ci koram bu demee pikiir yoo xam ne dafay remplir aw ñam nga ki ñu ko pikiir mën naa bañ a lekk te du ko yëg mën naa ñàkk naan te du ko yëg loolu mu si lañ koy tuddee yi nga xam ne day remplir aw ñam bu loolu day yàq koor waaye bu dul loolu rek pikiir bi du yàq koor incha allah loolu li ngeen a dëgër loolu taala ahlam bi sawaab ko laaj bi nga laaj ne nga xam ne da ngay laaj ki nga xam ne daa ñëw fekk dafay jox ànd ak imaam bi jul takusaan mbooloo la imaam bi am ñeenti rakka war a toog taay sëlmal defu ko xanaa jóg jëm ci rakkab juróom ñu sabal ko ñëwut dellu siwul fekk siwu leen nu ñuy def nañu def loolu darsa bu yaatu la waaye def ko tënkal ko ab laaj la rek xalil daa waxoon ne wayen xaama imaamun li xaamisatin fa mutayaqinun intifaa mujibiha yajlis wax ban la fayen xaala fa xam dan batalat fihima noonu la ko waxee woon mooy bu fekkee nit da ngaa ànd ak moom di julli ñun ni mbooloo imaam bi bu fekkee dafa am ñeent rakka yow nga jàpp ne ñeent la mu war a toog taay sëlmal defu ko mu jóg di taxaw dañ naan la benn mu wér la ne bii mooy juróomeel bi ndax ñeent la boobaa da ngaa war a toog yow boo ko toppee te tay ko sa julli day yàqu bu dee ki mu wér ne ki nga xam ne xamu ci dara moom xamut ci imaam li mu jëm lu mu doon wala xam na ne imaam ñeent rakka am na ko waaye am na ci bu yàqu woon ci rukkoo bu mu fàtte wala sujjóot bu mu fàtte booba la bëgg a jàng ci juróomeel kooku daa war a topp imaam ñoom ñaar ñooñu moo ki ci xamul dara wala ki xam ne imaam kat lii muy def daa am lu ko waral kooku dafa war a topp imaam ñoom ñaar ñi wax nag ki wër topp imaam war a toog ak ki ko war a topp ku ci wuuteeg li ñu la sant te tey ko sa julli day yàqu léegi de problème bi rek mooy bu imaam noppee rek daan ne xumtu li mujibin maanaam bi may jóg kat yéen may sàbbaal waaye la tax wuyu ma leen rakka bu njëkk ba mbaa rakkam ñaareel dafa rakka ma dama caa fàttewul ab rukkoo baab si jóot te dabaatal ko wees moom war na fa juróomeel boobaa mais julleem wér na julli wér na léegi nag ka ko waroon topp te topp ko julleem baax na ka ko wërtoon a topp dañuy xool ba xam ndax sàbbaaloon na fekkeem sàbbaaloon na soo ko topp imaam julleem baax na naka noonu ki nga xam ne xamoon na ne imaam day dolli waaye teewul mu topp ko ca ngir jàpp ci xadiisu innamaa joxe imaam li tuma bi kooku ba tey julleem baax na ci wax bi gën a wér kon daal masal loolu moo ci ne maanaam daal li mu bëgg a foofu rek mooy imaam daal saa yoo xam dafa ju jëm ci am dolleen boo xam yow wér na dolleen la bu ko ci topp toogal bu fekkee nag sëlmal na xam ne julli ga baaxut nga def nga lañ la sant bu fekkee koo xam ne da laa wóor ne imaam xamoo ci dara daal xamoo moo xam dàkk bi imaam jëm doole wala dooleen toppal imaam rek ba tey mooy si julli baax na waaye saa yoo xam ne dañ laa topploo nga toog wala ñu toogloo nga topp te tey si julli day yàqu wala taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk ma dafay laaj nag ndax lislaam may na góor mu takkandoo ñaari soxna mbaa ñetti soxna ci benn bis waaw loolu dara newu ci góor moom du waxi daw góor sañ naa fase soxna tay takk soxna tay sañ naa gis ñaar ñu bëgg mu takkandoo leen bu ko doonee ma tekkee ci joxe leen can jox leen seen wargar loolu dara terewu ko insha allah taala dagan na dara newu ci wala fa ko finul rek ñu jàpp ne boo takkee tey suba nga takkaat day wane ka njëkk a takk danga koo bëggul wala naa am fekk déedéet waaye lislaam daal xamut ci góor a idda sañ naa boole ay jigéen kon sañ ngeen a takkandoo sañ naa takk ki boo déggee mu takka wallahu taala alam bi sawaab. waaw kay mbokk mi dafay laaj nag ki nga xam ne dafa am ñaari soxna ñu am doom kenn ki am benn doom kenn ki am ñaari doom te bokkum bis daa mel loolu nga laaj nga xam ne da ngaa bëgg a laaj ba xam ndax sañ naa boole ñaari ngi di ci benn bis maanaam daal kii am doom ñu war koo ngénte altine kee ñu war koo ngénte àllarba ndax sañ naa toxal kenn ki mu fekk si àllarba mu toxal ko mu fekk si altine waaw sañ na ko dara ne insha allahu taala donte bu fekkee mat na ko nag mu man ko kenn ko ñu tuddee ko ci juróom-ñaari fan mooy la gën waaye bu dee noonu xam nga aada yi ñu dugal ci xew yooyu ngénte te lislaam sëntunu ko moo ñu teg coono boo xam bu dikkee noonu duñ ko mën a xew ñaar yoon dañ ñaan la xew ñaar du fi xaj ndax nangam waaye fekkoon def sunna sa képp ku ne nga wutoo koom xar rek rend ko kon moom yaakaar naa ne tudd ko kon moom yaakaar naa ne bu doon altine ak talaata sax man nga bu altine nga rendil xaru ki amoon doom ci altine ji talaata nga rendil xaru ki amoon doom ci talaata mu jox tàkk waaye nag aada yi ñu ci boole
moo tax suñu diggante defe ko noonu waaye nag lu yaatu la ndax tudd dañ koo sopp ci juróom-ñaaral fan yi waaye waxtu woo leen di gàtt ba rek incha allah taala mën naa gën waaye bu demee noonu lañ gën a taamu mooy ku njëkk fekk ci ku mujj ko mais ku ci nekk dana fekk ma tax juróom-ñaari fanam waaye bu ñu leen booroon tudd ci bis mu njëkk ba sa bis mu judd sax baax na dara nu incha allah taala la ci des nag mooy ray benn gàtt ngir ñaari doom déedéet loolu lislaam taamu ko lislaam kenn ku nekk akub gàttam doonte ay seex lan ñoom ñaar kenn ku nekk ak gàttu boppam wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf suñu Babacar da nga laaj bu am solo sew fiq yooyu mat a gëstu la mooy ñaar dañoo taxaw di julli kenn ki jiite kenn ki di maamum bu keneen dikkee pour ñetteel leen te nga xam ne ñetti ni bu ñu julli kenn kay jiite daa war a taxaw ci kanam ñaar ñi taxaw ci ginnaaw fi tolloog di ginnaawam maanaam ñaar ñi da war a taxaw ci ginnaaw imaam bi fi tolloog di ginnaawam léegi nu ñu war a def ndax est-ce que imaam moo war a avancé bàyyi ki woon ci kanam bàyyi ki woon ci ginnaaw maanaam ki woon ci peggam bàyyi ko ci ginnaaw keneen ki di ko taxaw ànd kooka wala déedéet maamum moo war a reculer arrière ba ci ginnaaw taxaw ka ca des biñ gën a taam mooy imaam bu mu déplacé moo tax dañ ko war di sóor sax dañ war di sóor bu ñuy julli ñoom ñaar te ragal ne mën naa am ñu dab leen julli gi na imaam taxawee noo xam ne bu keneen dikkoon moom du bouché keneen ki mooy arrière ba fekk si maamum bi soog a ñu bokk ànd taxaw ci ginnaaw imaam loolu lañ gën a taamu maanaam fekkee na dañ koo sóorutoon ba xabar taxaw ci taxawin woo xam ne dañoo sës ci mi bon ko ginnaaw nga faaw imaam avance képp lañ mën a am ci pexe boo imaam mën naa avancé ci kanam keneen ki di taxaw ñu bokk ànd julli waaye lañ gën a taamu daal mooy bu fekkee yaatu am na moom imaam bi na taxaw fa mu taxawoon maamu bi mooy arrière ngir beneen maamu mën a làng ñu mën a topp ci ginnaaw imaam noonu lañ ko taamoo wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñ wax dafay laaj nit ki nga xam ne dafa dëkk ci dëkk bi jumaa ji ne waaye diggante këram ak jumaa ji mat na ñetti kilomètre ndax jur jumaa da koy war waaw jur jumaa da koy war bu baax a baax fi ñuy wax ci ñetti kilomètre ak ñeenaa juróom-benn kilomètre après yu wutee ngir baatu 1000 bi ñu daa wax salaasatu am yàlla 1000 mooy lan est-ce que 1000 mooy ndax 1000 mooy alfa ziraax ngeen wasulu sa ziraax wala al 1000 mooy alfa ziraax rek bu ne 1000 mooy alfa ziraax kon 1000 mooy 1 kilomètre ndax alfa ziraax ñaari junni xaaju mètre mooy junni mètre mooy 1 kilomètre bu fekkee 1000 lañu alfa ziraax wasulu sa ziraax kon demee benn 1000 mooy 1 kilomètre bu teg ñaari tiers maanaam bu teg daal day mel ne 1 kilomètre bu teg ay 600 mètres daal diggante yooyu du ko sori voilà kulaar moom li ñu bëgg wax rek mooy ñetti kilomètres yi nga xam ne moom lañ faral daan baaxoo di wax naan boo ko soree jumaa wër la mooy ne fekk mu ñaari dëkk nga dëkk ci dëkk boo xam ne amuñu jumaa dëkk bi la gën a jege te jumaa war leen sa diggante bot na 3 kilomètres booba la ñaan jumaa wër la 3 kilomètres nattuwaay bi est ce que ca su waral ba maanaam fa jumaa ja nekkal ba ci sa dëkk bi nga dëkk ci kër gi wala catu dëkk bi rek fi dëkk bi fara su dëkkee sa catu dëkk bi rek ak fa nga dëkkee ndax mat na 3 kilomètres yooyu yeneen taqdir la waaye dëkk bi nga nekk moom muy benn dëkk boo xam ne fi la jumaa ji ne yow yaa sori jumaa ji rek boobaa da ngay dem farata la ci yow nga dem teew julli jumaa ji wallahu taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam suñu faalu jërëjëf sarkan si jigéen ñi daa tukki te ci ndigalu borom këram la tukkee ndax day am ay wala du am ay damaa xamul maanaam tukki bi comme daa bokk rek borom kër fu mu ne wala déet xam naa li moom xam rek daal mooy ay jigéen ku leen yor da nga leen séddale ay lislaam nag séddale lu ñuy wax alwatu déedéet almabit lay séddale mu am fanaan léegi nag xàq la doo xam ne jigéen jee ko moom séq ko ak borom këram boobaa luñ ca dëppoo lislaam da leen cay fekk waaw ci gàttal luñ ci dëppoo lislaam da leen cay fekk waaye kenn du ca topp na mu ko gën a avancé ba xañ ka ca des la ko ca lislaam jox déedéet waaye luñ ca dëppoo rek lislaam fekk leen ca ndax mi ba bi muamalaat seen diggante la ñoom ñaar seeni xàq la bu jigéen ji dogoo ci ne day rotal xàqam baax na bu ko góor gi rotal dogoo ci ne rotal na xàqam baax na maanaam daal fekkee góor gi daa soxla jigéen ji mu rotal ko jigéen ji rotal ko baax na fekkee jigéen daa soxla góor rotal ko baax na loolu la jublu wax xam naa laaj bi sama xam dëgg comme day tukki ci ndigal borom kër gu la jublu nu mu demee waaye li ma xam mooy ku yor ñaari soxna daal di tukki nekk kenn ki ci àll ba bàyyi kenn ki ci kër gi lu ngeen war a waxtaane ba déggoo ci lay doon bu doon nag day ngeen di takkante noonu ngeen demee comme nga xam ne da ngay tukki ne ci war a sàngam nga takk mu ni fi tam xam ne da nga doon tukki kooku moom sëñatu la caa sonal ci xàq ndax noonu la fekkee waaye bu dee ko xam ne lu la dab la da ngay dëkk ak moom di tukki ba yàgg nga xeex daal dem tukki def na yeen boobaa bu laajee ayam da nga koo jox de waaw moo tax kon loolu moom luñ déggoo rek ba rotal ko noonu la demee wala taala anam bi sawaab ok bu dee suñu tool ki nga laaj nga xam ne moom daa dem ci lu dul ndigalu borom këram déedéet kooka moo rotal xàqam
waaw jigéen ji bàyyi borom këram ci kër nekkoon fa ak soxnaam moom mu xëy xëy génn ci lu dul ndigalu borom këram dem tukki kooku amatu fa ay moom ki ma doon wax sànq ke mooy ki nga xam ne borom kër bi moo noonu la leen fekkee wala noonu lañ ànd wala yu mel noonu waaye fekkee dafa génn ci lu ndigalu borom këram loolu boobaa moom moo rotalal boppam xàqam amatu fa ak ay wala taala axna bi sawaab. waaw kay waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Abdoulaye nga xam ne kii doon jiite xam naa tëkkatuma ni nga waxee waaye day mel sàbbaal nañ ko ci julli gi mu jógaat indi benn rakk bi mu toogee taaya dafa gestu daal di laaj ñaata rakk laa julli maamu na ñett la wala ñeent maamu ne ko ñett la mu jógaat indiwaat benn rakka toog taaya sëlmal sujjóot ba'da salaam waaw noonu la war a demee nit bu imaam buy julli buñ ko sàbbaalee daa war a fekk si ña ko sàbbaal bu xamul yoon may na ko mu laaj leen gestu laaj leen lan la ñaata rakk laa julli ñu wax ko lañ julli bu dëppoo lam julli baax na fekkee dëppoo lañ julli mu mottali la ca manqué te moo fay ñu bokk sujjóot ba'da salaam loolu am nañ ci asu wér bu ñëwoon ci yonent sallallahu alayhi wasallam doon na jiite daal di julli ñaar rakka kenn ne ko axasurati salaatu am na siita ndax julli daa wàññi ko léegi di ñaar wala yaa am loo fàtte ba yonent bi gëstoo laaj ñam benn loon ñu xamal ko ne ko waaw ñaar rakka da nga julli te ñeent rakka la war doon dafa jógaat indiwaat yéen ñaar rakka ba mu noppi sujjóot ba'da salaam mais noonu kon loolu moom mooy atta bi wala taala axna bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Sadex laaj bi seen leer de da ngaa dégg am ko la yéen sama sàmm waaye ci hôpital la ko tuddee loolu de xanaa waaye li may tontu rek mooy doomu amut fu ñu koy tuddee faa ñu koy tuddee waaw fu ñu ko tuddee rek baax na fu ñu ko tuddee rek baax na la am solo ci tudd gi daal mooy yee ci sunna xamle sariya xamle ko ca muy ca yuñ sopp am yu cay ay sunna lu may rend gàtt baag ki mel noonu wala nodd ci nopp baag li xam ci nopp beeg ñaanal koog yooyu fu ñu ko defee rek baax na bu doon ko amee hôpital suñu jamono te ñu fekk ko fa tudde ko fa baax na bu doon ko ñu tuddee ci kër gi dara ñëw ci incha allah taala. waaw kay jërëjëf Sadex nga xam ne yaa ngi laaj ba xam ndax ñiy tudd doom nga xam ne gàtt bi dañ koy méngale ak tudd gi di dégloo bañ ne bismillah waaw loolu de xëy na moom dàkk waxtu munaasib ci wane ne méngoo na ak moom rek waaye gàtt bi saa yu ko reyee baax na nañ ko reyal moom rek xam naa am na waxtu daal waxtu yoroo daal lañ ko rey comme gàtt bu tabaski comme heure yooyu waaw waaye waxtu wuñ ko reyee rek buñ ko reyee guddi daal gàtt tudd waaw waaye mën nañoo tudd ba heure sàngam ñu defal ko nag gisub jant rek xëy nag ménga léegi ixtiyaar al waxtul ansat rek la ñu tombé ñoom ñaar waaye yéene ji rek doy na sëkk ci tax sis ko maanaam yéene ji doy na sëkk tax ñu yéene ne diw sàngam lañ koy ren rek baax na wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Fallou ñaan gii nag nga fi dugal ñaan gu am solo la allahumma in kaana rizqi fi sama fa anzilhu yàlla bu sama wërsëg nekkee ci kaw yàlla na ma ko wàcceel mu ñëw wa in kaana fil ardi fa axrijhu yàlla bu nekkee ci biir suuf yàlla na ma ko génneel mu ñëw ci man wa in kaana ba'idan fa qarribhu yàlla bu ma sama wërsëg sore yàlla na ma ko jegeel mu ñëw fi man wa in kaana qariban fa yassirhu yàlla bu ma sama wërsëg jegee yàlla na ma ko yombalal bu ma jotti wa in kaana qalilan fa kassirhu yàlla bu sama wërsëg néewee yàlla na ma ko bari la tama jëriñoo ko wa in kaana kasiiran fa baarik lii fii yàlla bu sama wërsëg bare it yàlla na ma ci defal barke waaw ñaan gi ñaan gu wér la doa bu wér la bu am solo sax bu mat di ñaane waaye nag musuma gis fu ñu ko riwaay yàlla ni ci yëntu saa la jóge de waaw ñaan daal la rek koo xam ne moom wax ji jub na maanaa yi noonu baat yi lépp dellu na ci yàlla subhanahu wa taala kon jàpp na ñaan gi sol wala ñaan waaye nag am maa mi jeexiti riwaay moom jàpp naa ne saxul jóge ci yëntu bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa boog da jóge nag moom ci benn riwaay wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ bi yal na yàlla nangu ñaan yëpp barke alxuraan te yàlla boole ñu ko yaa ngi laaj ba xam comme mu daaraat googu suñ bi doon tudd ci jawhar nekk du julli sañ nañ koo def ak moom ngay laaj kan la ci ndax mooy chrétien wala ñëpp ak it ku ko gisoon ndax sañ na ko dugal kër wala yooyu am na ci xam ne yooyu nag yoo xam ne qadaaya waaqi'iyya lay doon bala nga ko mën a tere nga xam nu mu demee waaye li leer ma bi sifatin amma moom laa yanhaakumullahu ani llaziina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsituu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitiin yàlla nee na téréwu ba leen ñi gëmul yàlla waaye bundu xataalu leen seen diine gàllankooruñ la sa woote xeexuñu ak yow fitnaaluñ la yàlla téréwu gi jëflante moom ci maandu ak ci njekk ndax jege geeg jëflante ci maandu ci njekk mën naa tax ñu gis ci yow axlaaqul islam maanaam jikko yi lislaam gërëm ñu xam ne kon diine dëgg la du diine ji ñu war a daw du diine ji ñu war a ragal loolu tax ñu topp la waaye boo leen di daw ñu lay daw rek xëy na doon sotti kon loolu ci ngay dégg ne kon yéefar bi nga xam ne sax jaxasoo moom danse la ci yow benn da lay xeex wala mu lay bundu xataal wala bu ngeen jaxasoo comme ni nga ko waxee fat ko sa kër mën naa influence sa njaboot dugal ñoom yeneen gëm-gëm wala mu banaliser ñoom jëfandikoo ay mbaam ko wax sàngara bañ jàpp ne benn la yu mel noonu bu amee daw ko mooy gën waaye daal
li ñu xam rek mooy jëmmi nit ki doon ab chrétien baa doon ab yahud wala doon benn luy dund leneen lu dul diine lislaam loola du tax nga loolu du dox sa diggante moom ci ngeen jëflante ma ngi jëflante ci jënd ak jaay leblente jëflante ba ànd waaye nag ngay fekk boo ngay borom xam boo xam ne bu la tegaw ñam da nga xam la nga war a lekk la nga war a lekk bu ngeen di waxtaan da nga xam fa nga war a tàmbale fa nga war a yem ak yu mel noonu ndax ki du borom xam convaincre ko ci yeneen mën naa yomb lekk loo ko lu mu wët lekk mën naa yomb ndax du xam lu ci diine baat loolu la si bi jublu ci jëwax ba mu naan bu ñu sopp mu daaraak mooy borom xam boo xam ne du jeng waaye bu dee borom xam boo xam ne day jeng bëgguñ ko bu dee nit ko mut xam-xam bëgguñ ko ndax daa wóorut mën naa dugg ci yeneen waaye bu la wéree ne bii nga gis moom ci chrétien war naam jëflante moom benn dansé wu ci bal njariñ mën na caa amal lislaam ndax wóoru nga sa bopp jëw ci wàllu diine ne sag sàmm ak sag respecté yi ngay jëflante ak maandu gee doxee moom jub geeg baax geeg dëgg gi mën naa dem ba tooy xam ba mu xam ne lislaam diine dëgg la loolu boo jaxasoo gi mooy li gën waaye ko xam ne jàngee jaxasoo gi lor la benn lor la ci yow ngir ni ngay jaxasoo moom mën naa gàllankoor sa diine wàññil la ko ndax dana la yóbbee lu gënut wala sax jaxasoo gi dana ko woyfal ci ñeen ndax daa ginnaaw di wëggee jëflante ko mën na jëflante moom yooyu moom bawee moytu ngay gën waaye bu dul yooyu mën naa jëflante ci lépp ndax aay boobu innama yanhakumullahu anil lazina qaatalukum fi diin wa akhrajakum min diyaarikum ñoom loolu leen yàlla tere rawatina arab bi sawab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Babacar ma laaj bi xaw naa gudd yaa ngi laaj ki nga xamee ne day mel ne daal dafa jóge woon tukki ay bokkam yëguñ ne faat na am na ca ku ne woon yëg na ko waaye jotu ko woon a wax ndax jàppoon ne bu ko waxee duñ ko gëm ñu dem ba toog ñaari at ñu siiwal ne faat na dañ koy sarxal waaye jigéen moom waxtu yi nga xamee ne ca la faatu ko am tañ xam ko mu wér boo ko xamee loolu xiddaam waaye bu dul loolu nag bu ko xamut waxtu xabar bi egsi ci noppam rek foofa lay tàmbali jàpp xidda ba lu mu bëgg a wax kon mooy fekkoon te jigéen daa toog lu ëpp 4 mois 10 jours ci misaal tey ñoon weeru tamxarit diggiw gàmmu rakaati gàmmu maamu ko ci léegi ne yaayam bàyyi borom këram faatu woon ci weer tamxarit ba boobaa na jàpp na idda ja wees na bu dul loolu nga xam ne xamuñ kañ la faatu waxtu yi ko information bi dikkal moo xam ne borom kër faatu nag waxtu wala tàmbali jàpp idda wallahu taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh jërëjëf mbokk yi amiin yal na yàlla nangu ñaan yi xam naa may laaj li wax nopp ndax baax na wala baaxut waaw nopp day daañu ci benn xadis bu yol sax wax ne inna ruqa wa tabaima wa tiwalata shirkun muy xadis bu wér ne moccu ak ay buugal ak tiwala la waral nag ñu tàqale mocc kat am na ci yu dagan ndax yu sax waxoon nañu ne aruni ruqaakum wan ne ma seeni mocc bañ ko wane mu ne amma hada fala ba'sa bi man istata mi ngi ay axaax falyaf'al ku ci mën a jëriñ sa bokk jul def ko te booy nit ki mocce lu la ci alquran ak sunna wala mocc ci alfaas yuñ xam maxnaa bi la dara ci bokkaal yàlla di wuute tamaa yi mit kon noonu lañ koy jàppee rek mooy itam li nit ki takk bu dee loo xam ne lu yaakaar barke la muy màquul maxnaa di lu set wecc loo xam ne ku ne xam ne bokkaale yàlla wala dimbali ko du yàlla néewu ci sabab la rek boobaa dagan na mooy itam kon ti wala noonu koy jàppe waaye nag lañ daa wax noob moom ci cosaan dafa xaraam muy wax sarfu soppi xelu nit ki ba mu ne waaw te bëggul ne waaw wala soppi xelu ba mel xarum yar ci déedéet loolu nag xam naa ñaan yàlla nii daal ñaan comme ni allahumma nii taala see wax yàlla nga ma booleeg diw sàngam yàlla nga ma déggaleeg diw sàngam yàlla nga ma jubaleeg diw sàngam yàlla nga xiir diw sàngam ci man te xiir ma ci moom yooyu doom dagan na ñaan yi waaye def benn amal daal ci yenn yi loolu moom liñ araam jàpp mooy dafa xaraam yaakaar naa naylu awtaar bu imam Shawkaani indi woon ci yu mel noonu moo ne taxabub daal ilal azwaaj bil wasaa'ilil mashruu'a moo ni ki di jéem a jotlanteeg ay waajuram maanaam jotlante ci ak ñam bëgg a jokkool ci wasaa'il mashruu'a yi ci wax ju neex ak jëflante bu rafet ak yërmandeeg yu mel noonu waaye nit ñi li ñu bëgg kenn xamul lu mu doon yaa ngi laaj sax ba xam ndax diggante nit ak soxnaam yu mel noonu li nit ki bëgg a def soxnaam na xool ba xam ndax bu ko soxna si moom doon ko neexam déet suñ tubaale buy ñaan ca matam si moom wa axirina bi xobbi kulli muslimi wa najjina mi déedéet dafa wa axirina bi xobbi mu ci kaay wa axirihim bi xobbina fa nasuka ñaan gii de maandoon na loolu moom yàlla nañ leen xiir ci man tax xiir ma ci ñoom waaye nit ñoom duñ bëgg loolu dañuy bëgg mën a doxee nu leen soob yow nag ñu tàggat la ba doo doxee na la soob loolu ëpp naa def nit bépp mbubb moom natt ci boppam jàpp ne gënut yellut jékkut bu mu ko solal keneen bi ci topp yi mooy ay sëy bu fekkee dañ koo takke noonu yàgg day am ne nu muy demee da ngay seen ab sëy boo xam ne day jàgg lool ci njëlbeen ñu dem tuuti mu jaxasoo naqari lool ñu jiñ ko ay rabak
dañuy dëddaleeg ay rab laak nangam fekk dee dañ ko takkee woon pexe rek pexe yooyu loo ko takkee yàgg-yàgg day na sax moo tax daal lor njëriñ ñëwu ci daal dëgg la alxuraan safaan bu la tudd muy dëddale te yata'allamuuna maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi waaye taxdiib gi muy li ñuy wax tiwala nopp ko it ci anam gu dul gu lislaam gërëm yàlla bëgg anam gu lislaam gërëm nag jàpp naa mooy ñaan yàlla nii waaw ñaan yàlla mu defal la ak bind ak cofeel ci sa digganteeg diw sàngam wala ñaan yàlla mu boole leen ñaan yàlla mu déggal leen ñaan yàlla mu jubal yooyu dagan na ñaan ni comme allahumma waaye def benn amal daal war na ci yeneen yi moom damay jàpp na ci yiñ tere ci la bokk wala taala alam bi sawaab